man de xam naa avocat Banque Santander xam naa avocat AAPO Sénégal mais avocat AAPO Espagne moo xawma leen te xoolal avocat yi AAPO Sénégal def nañ conférence de presse de ñoom jaali kan leer na ñëpp gis nañ leen léegi AAPO Espagne seen i avocat nañ ñëw def conférence de presse nag ñun danoo soxla ñoom ñu indil ñuy chiffre xoose yan dëkk la électrifié 12 ans mooy électrifié xoose mooy électrifié kon yii ñuy def nii nañ ci génn man moom petit tailleur la mais droit bu doon làkk la pël wala naar wala olof dégg naa ko ndax ay français la français nag loo ci wax moom dégg naa ko ci olof dama ko mënul la wax nag waaye lu wax ci loo xam ne mënu ma koo xam ci olof mënul nekk kon parquet yi li ñu communiqué nañ ma ci sóoraale mënoo fi bind communiqué boo xam ne moom bu ma ko mënul liir it dinaa woo Penda Badji mu toog liir ko ma dégg li mu wax ci tubaab naa ko ma la wax ci olof en tout cas loolu nag képp ku koy sóoraale del bind lu leer ñun suñu 37 milliards lañ soxla xam fan la dugg fan la génn Thierno moom dafa kontaan ci autorité judiciaire yi ni ñu tuggee ci bari na gis nga communiqué bi ñu génnee ci leeral même plateau bi ma tamit toogoon jàpp na ni 37 milliards moom warul war a mën a ni phrase ni te kenn du ci indi ay même plateau bi ma toogoon keroog ndumbelaan communiqué bi ñëpp ko salué man rek maa rejeté communiqué bi da ko war a salué nag la ma ca gis a tax yow li ma seetlu woo ko liir nga ba jeexal gisoo 37 milliards fenn fu ñu ko mentionné waaw xool nga agence judiciaire d'état dugal na pelante de ñaata la cité 918 millions ana 37 milliards yi yow rek boo ñibbee nii rek fi ne nii nga tiim communiqué bi da nga ne neexul ba neexul mais réflexion bi ci ngeer am man aw ma ko woon mais xam nga Sénégal problème bi mooy dañoo am complexe diggante ñun ak justice xam nga complexe bi lan la justice ñaare bu tranché rek dañ naan non jërëtu xool man même àtte laa wax même àtte sax bu ma jotee procès verbal bi dinaa xool àtte bi ak ni juge bi àtte ak lan la àtte ma joxe sama xalaat sama xalaat maa ko moom kenn mënu ma koo teree joxe yenn communiqué yi nañ ciy bàyyi xel dinaa la jox fi may tëje mooy xam nga njëmb maanaam baykati dugub bi ñoo ko xam njëmb ak dugub dañoo nuroo maanaam boo bayoon dugub nii njëmb mi ànd ak dugub bi sax am na nu muy demee boo nekkul baykat dëgg-dëgg baykat yaa ngi may dégg mën nga dagg dugub bi bàyyi fa njëmb mi parce que njëmb mi mooy gën a rafet gën a gaaw a màgg mais aka mën a tas yaakaaru borom tool mooy communiqué bii daa am communiqué yoo xam ne day nuru leeral boo jotee rek automatiquement day nuru njëmb mu nekk ci biir dugub mais gis nga ay boo ca toppee concentré wu ca moo mën a gën a tas yaakaare borom tool li may wax nag baykat yi nañ ko xam mais PGF bi dañu am intérêt à ce que lii leer parce que lii seen crédibilité mais maanaam mam bu dee am nañ intérêt mu leer moom mais communiqué bi moom képp ku ko lire ak sa xel ak sa xalaat xam nga lan ngay njëkk a laaj boo paree communiqué bi waaye ñun suñuy 37 milliards fu ñu ko mentionné te coow li muy rëy coow li Sénégal coow lan la 37 milliards moo dem xamuñ fu mu dugg Sénégalais yi benn intérêt rek lañ am mooy ñu leeral ñu fan la xaalis bi dugg balaa ñuy leeral ay présumé faux quittance ak ay lan ay tentative de corruption yooyu bala ñu ko lijjanti ay tentative faux usage de faux ay faux usage de faux te tentative la léegi Penda xam nga luy tentative yow xam nga ko di waa ji dugg na kër Penda Badji këf gaz ba di dem mais Abdou Nguer moom da doon yurndu ñu njorto ne da doon sàcc mais que këf gaz ba moom non duñ ko topp léegi maanaam si ki ñu soupçonné woon ne mu ngi yurndu kër gi kooku la ñuy topp loolu pour lan la nañ génn ci yii ñu nekk contexte bii communiqué bi génnee xam nga ne borom xam-xam yëpp ku ko ci liir dawal sa xel danga naan Abdourahmane Diouf jëlal say responsabilité combat Reug Reug bi dem loo ci bëgg wax ñu daanale foofu. waaw non combat bu neex la mais nag gis naa ci acte boo xam ne Bira Sène war na ko xoolaat ay mala kenn du leen jël di leen dugal ci ndox. man li tax mbër yi benn affaire benn instant bu ñu demee ba jëm mag nga dégg ñu naan mbër mi dafa feebar bu yàgg na tëdd ñi ngi koy ñaanal njékk ak ñi ngi koy ñaanal ndimbal loo ci mën a am ci milliard dina dem ba jëmbi jamono mën na këpp waat sa kaw. comprendre nga. yu baree bari dañ koy war di bàyyi. man taxawaay Mohamed Ndao Tyson ci làmb dama koy rafetlu parce que ñun seetaan nañ làmb yu baree bari mais yu baree bari Tyson daawoo gis du ko def Tyson daa demoon ba mel ne mbëru tubaab sax seetlu li ma la wax ngeen demaat ci kii Tyson yu baree bari da nga ko doon gis mu ko ne mbër yi lu ne la ñuy def xëy dut saane jël na fi ayatul kursi yu dem ngeen boo ko nga gis ñoo xam dañuy teg xaatimu alxuraan taxaw ci di xëppoo ay butéel c'est-à-dire que nañu xoolaat loolu ñuy def parce que nag du ma wàññi dara de man du yàgg ba mbër ma gàllaaj ga muy xëppoo laal ma du yàgg ba mu laal keneen mais ñoom dañuy war a xaar l'avenir ëllëg soo demee ba màgget ëllëg boo demee ba jëm mag affaire yi war a répercuter wu sa kaw soit mu répercuter sa njaboot. loolu moo jar a bàyyi te li ma la wax nag muus day fayu ñun daan nañu wax bi ñu nekk xale. ñu naan la moytul bàyyi li dóor muus ak wala ngay toroxal muus day fayu. ah bon day fayu de
muus day fayu te gis naa démb rëg-rëg dugal leen ci siwa noonu ak ndox beeg yooyu non ça va c'est autre chose image bu choqué loolu moom ba kii Bira Sène war na ci taxaw bu baax a baax maanaam man su ma sañoon bépp mala buy dund dootuñu ko dugal ci làmb ci waaw loolu moom dëgg la su ma sañoon boog bépp mala boo xam ne yaa ngi dund moo xam jinax laak si ndax laak pitax ak picc yépp a ci yam mala amul place ci làmb dëgg la loolu moom ànd mala dañ ko war a protéger te loolu eaux et forêt sax da cee war a jóg de dëgg la dañ cee war a jóg comme ñoom ñooy protéger mala yi dañ cee war a boole protéger waaye mala yi ci biir kër gi parce que tubaab bi dañu fonkee mala yi non si ak ñun dañuy sàgganee mala yi tubaab yi ñu gën a gëm sport foofu gën ñu koo bëgg mais bu ñuy fubal sax ba muus jaar ci terrain bi wala kii nga gis ñu taxaw wala ñu fexe ba génne ko ndànk tranquillement fii moom da ngay wéq ak di dóor loolu war nañ ci bàyyi xel nañ génn ci yooyu yii moom Bira Sène pour mu taaral làmb il fallait que mu fexe mala intérêt man bu ma gisee mala ci làmb ni ma koy yërëme gisa keroog am na benn waay bu fi kajji ginaar lañ teg mu ñëw kajji ko ca bitti benn mbër wéq ko ay pitax ñëw nga sànni booy jàpp pitax bi kuttu sànni c'était image yu ñaaw loolu Bira Sène war na ci bàyyi xel inshallah mbër bu koy def tamit tôt ou tard dina répercuté waat sa kaw am na solo tàggatool waaw maa ngi gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm ñu ne woon ci direct bi maa ngi gis ñi réclamer 37 milliards yi wax nañ dëgg waaw léegi moom jar na sax dem ba buntu PGF waaw taxaw nuyul Soda Badji depuis Tivaouane waaw maa ngi nuyu Soda Badji ak Mame Yacine di waxuma nag Mame Yacine Fall keroog sëtam bi nee na ma del séparé sama maam del wax del séparé boo dee Mame Yacine nañu yaakaar ne Yacine Fall ngay wax même Yacine Fall sax maa ngi koy nuyu moom it yàlla na ko yàlla defal jàmm def na fi lu ne ndeysaan sama mère bi danaan soli weeram rek di dóori anglais yàlla na ko yàlla defal jàmm yaayu Sophie amiin fa mu jëm yàlla na fa yiwu yàlla jëm tiitoon naa trop bi mu nekk ministre de la justice journaliste yeeg yu ne muy yeew di yóbbu fekk Babacar Fall yóbbu Maïmouna Ndour Faye vraiment Yacine def na fi jaloore daal di ñaanal ñëpp di ñaanal kër gi yàlla def fi jàmm amiin def fi tawféex amiin ngeer waaw di ñaanal réew mi tamit yàlla def fi jàmm amiin di gërëmaan ñëpp di sant ñëpp di jox rendez-vous incha allah lundi bi ñu ñëwaat incha allah xale yi ñëwaat naan seen taasu ngeer comme toujours Fat Dieye faj ay day faj coono Fat Dieye moom bu xëyee rek daal di posté kaay leen naan ngeer donc ñu tamit chaque lundi rek xale yi ñëw daal di naan ngeer lépp lu fi dëng nag ci ñun la lu fi jub yàlla suñu borom la jéena amiin donc di la santaat bu wér a wér di remercier waat yéen ñi safoo programme yu Sénégal 7 rawatina seen concept bi nga xam chaque mais nuyul ma buur géwél sama tailleur bi waaw bu anim sax moom mu ngi fi mu ngi ci jàmm mu ngi fi ñu ci jàmm boo ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar waaw moom lu mu ñawul baaxul ak lampe borom parfum yi il est bien waaw ak lampe xanaa suñ paree léegi sax fa la ñuy jaar ci lampe waaw duñ fa jaar yow da ngay dem ñu teral la man kenn ma teral ànd ma ak yow bu ngeewu ma la parfum dinaa ko indi muy sponsorisé émission bi loolu de chaque jour nga dikk ko te defoo ki dara boo jógee naan yaay borom dëkk bi nekk te yow doo borom fenn Cheikh Bara Ndiaye sax la gën a nekk borom dëkk donc di kontaan bu baax a baax tey remercier technique bi tuuti mee ngi moo nekkoon ci machine bi Ismaïla Fall la rédaction de Sénégal 7 yéen ngi safoo suñu ay programme jërë ngeen jëf